bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi dellu si woon nañ ci seen émission bii ñuy woowe yittewoo màggal gi di ci waxtaane jaar-jaari borom Tuubaa sukkandikoo ko ci téereb Seex Muhammadul Mahmoud Ñang te nag ñuy waxtaane melow borom Tuubaa. bismillah. melow borom Tuubaa dafa nekkoon digg bi nit ci bindub yaramam, guddul gàttul, xeesul ñuulul, rëyul tuutul. li ëpp ci li mu daan sol moo di xaftaan yu weex, kaala gu weex, dalli karbat. bu dee nawet daan na sol dalli nit bi nóor. suy dox du gestu, lu mu wax baamtu ko ñetti yoon wala ñaari yoon. ku ko jébbal sa bopp it faaw mu digal la jaamu yàlla, faaw mu xamal la yoonu yàlla. benn mu jaarale ci yoonu xam-xam ni ki téere yi, jàngale téere xam-xam yi. soo neexutum xel wala say at weesu ko mu xamal la ko ci waxiinu wolof ci kaw ay tomb ak rëdd te mu tàbbi la bu baax nga xam ne lim la bëgg a jàngal di nga ko xam. dawul neenal jenn jamono it saa su ne ma ngay def dara di kër-këri guddi ak bëccëg. nekkoon it ku raglu woon lool, ku néewi mbóorante wala sax amu ko woon. yéemit képp koo xam ni mos na koo gis rek di nga yéemu ci moom. ku ko xam it faaw nga bëgg ko, ku ko miin faaw mu saf la. ku mu jaxasool soppi la te kenn mënu koo soppi ci dara. kenn mënu koo yóbbaale mukk ci lu dul noona. kenn mësu koo mën a nax ci lenn. nekkoon na ku xam lool te xàmmee moo waraloon loolu. kon loolu mooy melow borom Tuubaa. incha allah taala al karim bu subaa dina wax lan mooy yoonu murit, mooy sunu jataayub suuf bi incha allah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.